nit ci boppam yar ko faj ko jàngal ko xamal ko dundal ko jox ko ba dundam neex mu am conscience ni moom nit la bu nitee. Xalifa lañu àndal ñun ñi Xalifa lañu àndal ngir mottali yéene. Xalifa lañu àndal ñun ñi Xalifa lañu àndal ngir mottali yéene. moom lañ bëgg mag ñi moom lañ bëgg moom lañ bëgg ndaw ñi moom lañ bëgg moom lañ bëgg ndax moom réew mi la bëgg. Xalifa ñu ngi lay nuyu ñu ngi lay sant di la gërëm ak mboolem délégation bi nga àndal ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp ñu ngi sant délégation waa Kaolack gi yëpp waa Kaolack gi moom bu ñu waxee délégation Kaolack bu ñu tuddee Jokkel tudd nañ ñëpp te moo jiite délégation Kaolack yëpp ak ñoom Baye Québec ñëpp ñu ngi leen di ñu gis nañ leen ñu ngi leen di sant ci dox bi ngeen dox ñëw fii sawar nañ ci lool bëgg nañ ci lool parce que Xalifa xam naa ni li ñu gisante bariwul mais jamono bi moom léegi daanaka mu mel na ñun ñëpp ci benn néeg la ñu fanaan ñun ñëpp adoona bi yëpp ci benn néeg la ñu fanaan ci benn néeg la ñu fanaan waaw ci benn néeg la ñu fanaan te wax dëgg yàlla Xalifa Sall yow Sénégal am nañ ci yow yaakaar lool parce que lu tax du ay kii de mais da nga nekk nitu jàmm da nga nekk nitu jàmm bu baax a baax parce que man nit ki moom daaw tourné daaw jéeg rek bi nga ñëw Kaolack fii am na rôle boo xam ne li nga dox fii ci jàmm loo xam ne bu dul woon yow mën na am na yeneen gars yoo xam ne mënoon nañ jaal fii taal Kaolack yow yaa jóg teg ci sa loxo ci kanam ñëpp nit bu defee lu baax dañ koy wax buñ ko ruus a wax yow nit social nga nit ku baax nga ñu ngi la ci sant ci loolu da ci gërëm lool waaw kii nag maanaam li indi nga ñëw fii mooy Alseyni mii suñu jëlbaal la suñu doom la suñu jëlbaal la fii la sokk ko Alseyni mii moom man ci moom lay gën a dox ci côté am parce que fi mu ne nii moom fii mooy basam suñu jëlbaal la mais attention na Alseyni du fii rek laa la mën a jàppale du fii rek laa la mën a defal politique parce que Alseyni bu jógoon fii tey ngeen ànd jolof ba jolofu daj fu ngeen dëkk bu ngeen mën a ñëw am na fa mbokk am na fa représentant kenn du fa tax tibb tànkam kon nag loolu tam am na solo lool ñu daal maanaam bu ñu jógee ci côté boobu docteur moom bu ñëwee ci malade moom bu ñëwee su docteur ñëwee naa ko wax jàngoroom loolu moo ci ëpp solo fii quartier bu bees la gaa am na tuuti lu ñu am mais lu bari des na parce que fi ñu toog nii ci quartier bi ñu toog nii amaguñu école primaire ci loolu ci point bu jiitu la bokk amaguñu poste santé sax amagu fi quartier gi genn wàll gi lotisi nañ ko genn wàll gi lotisi guñ ko te ay téeméeri nit ñooy ay kër ay téeméeri lañu loolu yëpp leen yàlla jàppale te ngeen am lu ngeen bëgg yàlla na leen ko yàlla jàppale ngeen bañ ñu fàtte li nga xam ne xam nga temps bi dafa gàtt te carte bi fii xale yi ku fi am licence dangay lem licence bi dem dawal saret waaw fii xale yi am licence fii yëpp ñu ngi dawal saret ñi ci cag-cag waaw non ci jàngal bu ko nubbu kal moo fi am man mii suma doom gonta la léegi ak saret dawali saret pour defal loolu bu suba du ma añ te dëgg mu ko nubbu Xalifa ñu ngi lay dénk loolu Alseyni mi naa moom ñu ngi la koy dénk biir ak bitti foo mën a dem nag ñu ci jàppale nag ñu ko jàppale dénk nañ la ko guddi dénk nañ la ko bëccëg parce que moo ngi bàyyam bi ma ne la barke démb fan yi passé bi ma daje moom domaine yàggul dara mu du tax fukki fan yàlla dem muy di boromam ñu taxaw lu yàgg mu ne ma Alseyni man de Ablaye sant naa yàlla ma ne waaw
mu ne ma fi mu ne nii Alseyni yaakaar naa ku joxe fii dem bu ko dem Dakar boo buggee gaaw a gis Khalifa Sall wala nga gis Barthélémy Dias yaakaar naa da nga gis Alseyni loolu maa ngi ci doon ñaan yàlla ma ne billaay ñu taxaw foofu bu ñaanal Alseyni foofu bu bari mu continuer kon nag balaa ñu guddal daal ñu ngi leen di sant ñu ngi leen di gërëm ñu ngi leen di bismillah ñu ngi leen dénk Alseyni une fois ñu ngi leen koy dénk jaa ngeen jëf. nag kontaante bu rëy lañ am bi nga ñëwee déplacé wu ñëw dans un premier temps ñëw jaale ñu loolu rek yëg-yëg bu rëy la parce que loolu mooy wane na yow humilité bi ñuy wax ci yow en tant que président ñoo nga am ci yow yaakaar bu rëy parce que tey yàlla kii nii sama rakk bi ñu toog nga xam ne des années ñoo ngi nekk Dakar parce que moom man maa ngi njëkk Dakar mais buñ fa ñëwee mu nekk ci politique bi moom yàgg na ci mais chaque jour dañ ma doon woo ñu ne ma Alseyni de jàpp nañ ko fii nangam te man mujj bi dama doon toog sax ma naan waaw man kii moom est-ce que lii dina ko biyeel jàmm damay toog ma ne ko Alseyni waaye lii nangam ay engagement ci politique moom kenn mënatu ko naataan ni maa leen di nettali benn anecdote benn jour dañoo dem Bulal suñu mbokk yi nga xam ministre Samba Diobène nga tooñ di ko tooñ mu ne xam la laa dama bëgg nga bàyyi ñi nga nekkal man ñi nga xam sama mbokk nga te ba pare ay doomu nijaay lañ nga ñëw ma nekk sa par force Alseyni mu ne ko loolu moom du mës a am parce que man dama am ay conviction politique yu ma gëm parce que man je suis socialiste jusqu'au jour te ba pare man président Khalifa rek damay ànd ak moom à vie looloo tax engagement bi mu am si moom man dama am yaakaar bu rëy ci moom te lu dul dara quartier bu mu dëkk fii nii tey kër goo munti dugg du mag du xale dañ koy sant te si Alseyni problème su amee ci kañ fu mu munti nekk suñ ko wooyee mu ñëw benn exemple moo laa lay jox benn jour am na lakk bu fi mos a am bu métti boobu moo ngi Dakar mu bàyyi lépp ñëw ay semaine di dem ci rajo yi di dem fu ne di ut ay financement day ñëw ay léegi fu ne la doon dugg ba le xalif général Tidiane de Medina Baye andi fi benn lii bu takku ak jàppale mbokk yi jàppale ci sinistré yi ak problème yi ñu amoon ba lépp ñu ngi dem beneen problème bi mon engagement bi ñu gis moom gis nga bëgg leen bi ñu ñëwee dafa jox xale yi te xale yi surtout jeunes yu fi ne ñoom dañoo engagé wu boobu ba léegi ñu dugg ci kër yi kër di lijjanti parrainage ci taw ko ñu guddeeg bëccëg parce que ñun dañoo am ci yow benn espoir bu rëy parce que jeunesse bi tey soo gisee tey problème yu am tey ci Sénégal tey xale boo gis mu ne la man maa ngi rêvé tey suba maa ngi dugg États-Unis maa ngi dugg lii nii parce que pour lan ils sont désespérés l'exemple typique mooy ñun ñii man maa ngi sama licence tey Jakarta laay dawal ingénieur en informatique mais tey dañuy dawal Jakarta pour lan parce que tey liggéey yombul ci dëkk bi problème yi fi nekk tey ñun espoir yow yaay espoir de la jeunesse président parce que gis nañ pour sa politique depuis ni nga yore ville de Dakar ñun man waxuma sax li nga lii ak Alseyni mais dama yàgg gis parce que on nous a appris à la faculté des sciences politiques un homme d'état doit avoir quelques charisme parce que homme d'état nga da nga am ay pouvoir exceptionnel te dañ ko gis yow te loolu day ay admiration bu rëy la par rapport ak lu ñu gis yow ñun nag quartier bi dafa am ay problème yu rëy yoo xam ne comme pa bi ñu ngi ko waxee tey imagine quartier boo xam ne dafa nekk ci agglomération boo xam ne tey garage Dakar baa ngi nii Bongere ngi nii Koundama ngi nii presque tey fii nii yëpp benn quartier bu rëy la boo xam ne amul benn infrastructure du ASC bi amul benn vie culturelle amuñ hôpital tey suñ fi malade su fii il faut nga dem fii ba camp presque di nga daw ay 10 kilomètres ay 5 kilomètres balaa nga lii nii wala hôpital régional tey Kaolack fii nii pël gi kese mooy quartier boo xam ne amul benn poste de santé ci Kaolack amuñ école tey soo xoolee fii nii noolooti yi amuñ robinet bi ay robinet mbedd moo fi am comme fii ci àll lañ ne te ñu ñoo ngi am centre ville de Kaolack espoir bu ñu am ci yow nag yaakaar bu ñu am ci yow dinañ def tout luñ mun
de développer le 5e président de la république te am nañ ci yaakaar bu rëy rek président kon ñoo ngi leen di sant di leen gërëm di ñoo la doon xagatara merci. Xalifa nuyu nañ la ñu ngi lay ñaanal bu baax a baax nii nga ñëwee suñ koñ bi xeeboo ñu sant nañ ci yàlla ndax suñ doom ji fa ngeen bëgg a yegg yàlla ngeen fa yegg yal na leen yàlla lafal cat ak làmmiñ yeggal leen ci jàmm ak salaam ndax kuy def lu baax ku ko fekk dugg sax ma boo jël sama waxi chef de quartier bii li mu wax koñ bi dafa am nag luñ bëgg macha allah tubaar fakkaala ñu ngi lay ñaanal rek soo sa yeggee xam naa di ñu fàttalu ko ndax koñ bi jigéen ñaa ngi nii toog macha allah tubaar fakkaala fii mooy pël gi Bongare suñ chef de quartier bi jàpp tëwo ba doon nit ku dëggu suñ imam bi fii su ma limee du may juum ndax ñëpp a baax yaa ngi soog a ñëw nag yegg si nga macha allah tubaar fakkaala li nga fi ut yàlla nga ko am li ngay jeex yàlla nga ko gis ci barke yonent bi ci barke maam Alaaji Maalik ak njabootam man ak di sëñ Babacar Si maa la ñaana lool waaye liñ bëgg nag ci koñ bi jigéen ñi ku ñu nemmeeku dañoo bëgg ku ñu nemmeeku ku mel ne man dama war wayaani ba kër yi tëj seeni bunt suñ ma séenee rek daw na agi daa ngi ñëw sama doom ji xam na si dara sama tey suba rek sama imam laa dem néegam laa dem xam na li may wax tubaar fakkaan la ñu ngi lay ñaanal daal yàlla nga yeggaleeg sa sago te ñu ngi lay ñaanal li ngay jo ut yàlla nga ko am ci barke yonent bi. di jiital si nuyoo bi imam Diabo ñu ngi lay nuyu di la jox sa wàccuwaay di ci teg le délégué de quartier mu nekk suñu nijaay Ablaye Ka ñoo ngi koy sant di ko gërëm di nuyu pangaar yi ñoom paasirey kilifa yi toog fii yëpp ñoo ngi leen di sant di leen gërëm di wax vraiment kontaan nañ di wax tamit président ñun fii lañ am man presque fii laa yaroo ki njëkkoon nekk fi délégué de quartier moom lañ ma tuddee presque moo ma yar fii la nekkoon muy Al Ousseynou Ka moom lañ ma tuddee donc depuis bu ñuy nekk xale ba léegi fii lañ nekk fii lañ màggee fii lañ defee lépp ba bañ am bac bañ amee bac di génn di jàngi dem université si lañ doog a génn fii presque donc lii fierté la pour ñun waaye contentement lañ am parce que tamit sama mbokk yi lépp lu ma nekk rek ñoo ngi ci di wax ne depuis parrainage bi mu amee ba léegi tamit maa ngi sant di gërëm jeunes yi nga xamante ne depuis boobu ba léegi ñoo ngi ci joxe nañ benn lot bu 120 parrain yoo xamante ne c'est un premier lot maa ngi koy jox le doyen Jokal donc di profité ci occasion di nuyu le coordinateur national du parrainage mu nekk tonton Saliou Sarr toog monsieur le maire Madiop Diop honorable Aminata Diallo camarade Lassana Kanté ak suñ papa tamit Jokal Gadiaga ñoo ngi koy sant di ko gërëm di ko wax ne tamit président ne ko ñun fii lañ am fii lañuy sago lépp loo xamante ne lu baax la ci Sénégal rek ñun Kaolack lañ ko yéene surtout fii et on est fier d'être Kaolackois on est fier d'être de Bongare Pëlga di wax ne monsieur le président comme ni ko léegi Paris nu ngi ko waxee ne fii jeunes yi ngay gis yëpp ñu ci gën a bëri am nañ qualification mais mënuñoo am insertion donc toujours li nga xamante mooy problématique emploi des jeunes moom moo posé wu parce que boo xoolee majeure partie bi dañuy dawal ay Jakarta Papis wax na ko léegi délégué de quartier moo ngi ko doon wax sëriñu daara yi tamit sonn nañ fi trop sëriñu daara yi di wax ne président di wax délégué tamit rassuré wul ci loolu parce que ki nga xamante ne moom lañ àndal nitu daara la te dafa fonk daara donc ñoo ngi lay dénk loolu noonu di wax ne ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp sama xol moo fees moo tax ku ma xam-xam ne du ma communiquer nii mais sama xol moo fees moo tax mënu ma ko ma en tout cas daal ay kàddu sant la ak gërëm di wax ne ngeen jàpp waa Pëlga Bongare ñun fii lañ am fépp fu ñu dem fii la ñuy plaidel fii fépp fu ñu dem fii la ñuy plaidel lépp lu ñu am fii lañ koy andi incha allah rabbi di sant di gërëm di wax ne lu ñu ut yàlla nañu ko yàlla may si barke yonent yàlla Muhammad. tey fii ñu ñëw mu ñu koy wax Bongare Pëlga ku wax parti socialiste fii nga koy njëkkee ndax Abdou Diouf mi nga xam ne moo sanc fii Abdou Diouf la liggéeyal Abdoulaye Diack la liggéeyal bañ ñëw installé ko jox ko quartier bii kon Alseyni yow tey boo politiquee kenn du la laaj lan moo tax nga politique Alseyni
xale bu yaru la waaye nag bala maa dugg ci loolu délégation bi nga xam ne moom la Khalifa Ababacar Sall def tey ñëw fii ci Bongore Pël gi muy délégation bu am solo fonk bu mu fonk doomu Adama fonk bu mu fonk parti socialiste fonk bu ñu fonk Alseyni ak i mbokkam moo tax ñu def tey li tubaab di wax une pierre deux coups ñëw politique mais aussi jaalaale ko papa mi nga xam ne génn na àdduna defoon nañ délégation dem nañ fa jël nañ parole wax nañ ci turu Khalifa yónnee na fa Barthélemy yónnee na fa kon mel na ni Khalifa teewoon na li tax ñun ñu tànn Khalifa Sall mii ne candidat la benn ñaareel bi non seulement candidat lañ ko def mais dañoo bëgg mu gagner élection yi nekk président de la République du Sénégal du pour boppam waaye pour Sénégal la parce que Sénégal léegi toll na foo xam ne fokk mu am nit ku mel ni Khalifa Ababacar Sall mën a ñëw jubbanti réew mi ku mën a wax ak kilifa diine yi parce que lu nit def ci réew mi te laloo ko ci diine la ngay def dana yàqu dañoo bëgg président boo xam ne bu ñëwee mën a waxtaan ak éleveurs yi dañoo bëgg président boo xam ne bu ñëwee mën a waxtaan ak baykat yi sàmmkat yi nappkat yi réew mi dal am jàmm il faut que mu mel ni Khalifa Ababacar Sall mi ndax réew mi mën a am jàmm nit ñi sonn nañ jaaxle nañ xiif nañ mar nañ boo feebaroo doo faju boo tëddee doo nelaw insécurité totale ñuy bugg a ñàkkal kilifa diine yi fayda ñàkkal Khalifa fayda Sénégal yëpp nag ëlbatiku nekk gis nañ ko xam ne yaakaar nañ juróom benn weer bu ñu ko tegee ci réew mi tegu ci yoon waxuñ ko parce que dañoo ànd ak moom waaye kii dafa yaru kii dafa am xam-xam dafa am fula dafa am fayda dafa am jom dafa sopp doomu aadama dafa am wëllëre très fidèle en amitié képp ku mu mos a àndal ba mu fàttali ko ba léegi mu ngi ànd ak yow nit nag sax seen li Ousseynou Keba di wax ne nit seen doyu ca man de xamoon naa ko sax waaye nag fan yi nga xam ne ni yendu nañ fanaan nañ j'ai découvert un autre homme boo xam ne mosuma calculer dimension bi yegg si ne fi mu yegg c'est un homme extraordinaire te réew mi loolu lañ soxla Sénégal loolu lañ soxla moo tax ñu bëggoon nag élection yooyu di ñëw bu kenn def leneen lu muy nañ delloo si parti socialiste mi nga xam ne fii tey bu nekkoon ne carte grise la dañuy wax ne carte grise yu carte grise parti socialiste la su nekkoon ne léegi titre foncier la dañ naan titre foncier parti socialiste la may mujj na ci Alseyni mii dafa nekk élève lycée ànd ak ñun di xeex marche bu am mooy jiitu combat politique bu ñu am Alseyni ak i xaritam ak i mbokkam ñoo ci jiitu ñu ànd ak moom di xeex muy xeex di xeex ba jóge fi am bac dem université continuer combat boobu terewul di xeex Dakar di xeex Kaolack bu ñuy xeex fii mu ñëw su paree xeex bi fii dellu dugaa oto dem Dakar dem xeex yi jëf xale bu am jom la xale bu am fulla la xale bu am fayda la nit ëpp na ko jëmm nag nit mën na ko gën a rëy de mais doo ko ëppoo ko kattan ëppoo ko fulla ëppoo ko fayda te bu xeex jotee nga xam ne kii gaynde gu ndaw la kon ñun dañoo am fierté bi nga xamee ne Alseyni comportement bii nga am yóbbu ko Dakar nekk ko fa di ñàkkal sa bopp fayda di taxawaal ak di wax loo xam ak loo xamul tu t'es comporté en digne Saloum Saloum yàlla na yàlla jàppale. commencé ko ci l'imam le chef de quartier ak waa tous ceux qui sont avec notre frère Alfousseynou. Alfousseynou témoignage yi dëgg nañ ko. Tu as été toujours avec nous et je me rappelle jour bi ñu la tegoon loxo je me suis dit que nit ñi nee nañu parti socialiste n'existe plus mais les vrais socialistes et c'est nous parce que les jeunes yi fi taxaw commencé ko ci Alfousseynou man nag je suis un régionaliste je l'ai toujours dit nee naa leen
Taxawu Sénégal, ce n'est pas Dakar, Thiès et Saint-Louis. C'est les régions. Pourquoi me wax loolu? Parce que la base du Parti socialiste est dans l'intérieur. Et aujourd'hui, c'est cette base qui est avec le président Khalifa Ababacar Sall. Le Parti socialiste ne peut pas disparaître. C'est impossible. Parce que li fi Senghor liggéey, li fi Abdou Diouf liggéey, loolu yëpp ci kaw responsabilité Khalifa Ababacar Sall bii la. Tu es l'héritier légitime du président Senghor. Je l'ai toujours dit et je ne cesserai de le dire. ñi ñu yaakaar ñooy parti socialiste ñooñu duñu parti socialiste. Parce que parti socialiste dafa am ay valeur. Et nit ki boo amul valeur yaakaar naa ne mënuñu la lim fi ñu war a lim les nobles. waxoon naa ko ba ngeen ñëwee à Tamba nee naa leen le parti socialiste ce n'est pas Aminata Mbengue Ndiaye, ce n'est pas Alioune Ndoye, ce n'est pas ce clique de 5. Non, non, non. C'est la base. Et la base est avec vous. La preuve, fu ñu munti taxaw, toute la base est là présente. Je reviens sur mon frère Alfousseynou. Bu ñu nee Alfousseynou aujourd'hui waa kër ma ko wax te liñ fi wax am na solo lool. Ñun dañuy politique mais defuñu politique politicienne. Ñëwuñu fii pour wax leen ni dinañ leen jox lii dinañ leen indil lii déedéet dañ leen di wax d'abord li am ak li ne ndaxte Sénégal tey ñi ko war a redresser mu ngi nii toog ñëpp wax nañ ko nee nañu vertu yi nekk ci moom moo waral tey muy Alfousseynou muy les Amazones waa Tamba et autres ñu engagé wu bàyyi lépp proposition boo xalaat nag gis nañ ko dëgg nañu ko ñii tëj nañ leen ñii toroxal nañ leen mais jusqu'à présent fi ñu téye fa la ñu téye parce que dañu xam ni que le président Khalifa Ababacar Sall c'est l'homme qu'il faut pour un Sénégal nouveau et stable. Et c'est ça la vérité. Et j'en suis convaincu que le président de la République mënu ko wax rek mais li wóor te wóor mooy même bu ko waxul mais j'en suis convaincu que Khalifa Macky Sall a plutôt confiance à toi d'être le chef de l'État que keneen et di ko jox. Alfousseynou, tu es sur la bonne voie et je vous confie encore notre man moom mënuma j'ai pas les mots parce que kilifa gi fi toog nekk na suñu lépp te c'est un vieux bi engagé wu à son âge mënoon na toog mais fu mu jaar ak kilifa gi toog moo waral tey mënul toog. Il faut que l'objectif mu atteindre ko luy objectif bi gis Khalifa Sall nekk président de la République et c'est ce même objectif que nous avons nous tous. Au niveau de Tamba dama ne man suma rôle mooy ba Khalifa jóge Tamba lañ ko emprisonné ñuy xeex ba aujourd'hui man suma objectif mooy de vous élire comme étant le 5e président et Inch'Allah am nañ ci yaakaar bu baax a baax
te kontaan nañu tey ce qu'on a entendu ici témoignage yi macha allah Alfousseynou nag seen Alfousseynou la na ngeen ko taxawal ko taxawal bu am solo parce que c'est un jeune qui a de l'avenir te am naa ci yaakaar bu ñu borom bi taxawoo ba ñu am ce qu'on veut yaakaar naa ne Alfousseynou il vous sera tout à fait reconnaissant donc loolu la amoon li may wax di remercier kilifa yi fi toog yëpp ne leen nag kontaan nañu amuñu seen fay li ñu leen di wax rek mooy le 25 février bi heure nañu les premières tendances teg le président Khalifa Ababacar Sall largement en attendant parce que man ay deuxième tour duma ko wax donc les premières tendances avant 20 heures que ñu dépasser largement les 51%. Et am na ci yaakaar incha allahu rabbi bés dina ñëwaat dinañ ci waxaat merci beaucoup maa ngi leen di gërëm di leen sant. merci. asalaamaaleykum mbooloo mi ñoo ngi leen di nuyu ku nekk ci turam ak santam gannaaw ba ñu sante yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di bëgg trop tey nag di ñëw fii ci Bongare Pël ga di jiital ci nuyu bi imaam ni nga dugalee noonu la yàlla na la yàlla fay parce que nag yéen moom yéen a fi ñu fi toogal pas ñun askan bi dong leen ñor seen teewaay fii dafa am solo pour ñun donc merci beaucoup chef de village yow nag moom discours magistral nga def et dama kontaan parce que fonction bi nga yor ak rôle bi nga joué bi nga waxee dañu sant yàlla na la yàlla fay li nga wax dëgg la askan wee la ñor réew mee la ñor mais fii moo la ñor te li nga seedeel sa doom ji kontaan nañ ci vraiment bëgg rek yéen waajur yi nga xam ne yeneen waajuru Alfousseynou góor ak jigéen mag ak ndaw surtout kii di nijaayam ñu ngi leen di wax ne seen doom ji ni ngeen ko yare noonu la xam na boppam bëgg na boppam fonk na boppam te kenn yabu ko mais surtout am na fit am na fulla Lassana fàttali na ko léegi ak ñi fi wax ñun imam chef de village suñu juddu dafa metti parce que dañuy sëtu Senghor di doomi Abdou Diouf doon ay parti socialiste gëmuñu lu dul loolu ñu gëm ne Sénégal su ko socialiste yoratee réew mi dana tegu ci yoon parce que fii ñu toll nit ñi sonn nañu lool mbay mi nasax na sàmm gi nasax na napp gis nasax na nit ñi sonn nañ yoratu leen dara lu ngeen yor ñu xëccoo ko yéen seen suuf yoratu leen ko soxla ngeen engrais duñ leen ko teel jox soxla ngeen jiwu kenn du leen ko jox lu doy mais surtout su ngeen bayee ba pare kenn du leen fay sax prix bu am solo réew mbay moo ko yor parce que askan wu nekk da nga war dundal sa askan pour mën a moom sa bopp su fekkee même pour dundal sa askan da ngay jéggaani c'est pas la peine 64 ans yi ñu génn juróom-benn fukki at ak ñeent yi waxuma ni defuñu fi dara de mais am na li ëpp solo loo xam ni defuñu ko parce que li ëpp solo mooy nit ñi defar nit ñi mën di faju nit ñi mën di lekk nit ñi mën am xam-xam nit ñi mën liggéey loolu lépp daf fi rafle loolu lépp daf fi ñàkk ñi wax léegi boroom wax ju neex ji te reeru waaw yow moom ñoo ko bokk et le jeune responsable
dama kontaan parce que jànq ji ci ginnaaw nga xam ne ñooy avenir u dëkk bi xam nañ ni wax ngeen ci seen tur doon licencié di dawal Jakarta ku ko def rek defoo li nga bëgg amoo li nga bëgg damay wax ni xale yi di dem ci mbëkk bi ñun ñii ne dañu bëgg a yor réew mi wala liggéeyal réew mi war nañ seetaat suñu bopp parce que pour xale bi jàng ay waajuram fay njabootam dajale li ñu am mu dem ba am licence mënul am ci lu mu jàpp ba di dawal charrette wala dem ci Jakarta ma ni ñun ñoo échoué ñun politique yi ñun ñoo échoué nañ ko nangu parce que nag fi ñu toll ñii war nañ leen mën di teral am na réew yoo xam ne xale yi suñ fa nekkoon tey ñu ngi ci leneen mais ñun ñëpp ñoo war seetaat suñu bopp boobu moo tax ñun ñu gëm ni il faut que socialistes yi dellu si waat au pouvoir parce que suñu dellu si au pouvoir xam nañu askan wi xam nañ lim ñu bëgg xam nañ li ñu soxla moo tax chef de village imam ñuy dalal seen xel incha allah wër nañu réew mi mais surtout waxtaan nañu ak waa réew mi déglu nañu réew mi gis nga li Senghor daan def loolu la ñuy jàngaat loolu la ñuy delloo si Senghor du daawul doon président buy toog palais campagne agricole bala moo door dana wër dëkk bi su campagne de commercialisation jëm mu wëraat dëkk bi c'est-à-dire du xaar ñu di ko rapport ak a nettali askan wi la gëm askan wi la doyloo mu ñëw di jëfal boppam loolu la gëm loolu lañ fi bëgg a delloo si nit ñi yëg seen bopp gis seen bopp ci li nga xam ne moom la ñuy liggéey su ma la joxoon léegi su ma liggéey yow parole ma laaj la lan mooy problème mu élevage fii léegi nga wax ma ko su ma la laajee lan moo koy faj di nga ma ko wax li Senghor defoon nag ñu dindi ko ñun loolu lañ bëgg a delloo c'est-à-dire yow mën nga def diagnostic bi mën nga ñu wax solution mais dañu bëgg li koy faj ñu def ko par yow c'est-à-dire ñu delloo nit ñi la nga xam ni moom la ñu moom la ñu mën moom la ñu bëgg ñu delloo leen ko ñu di ko defal seen bopp moo tax ñu ni ñun président de la république daañu delloo si mbay mi napp gi sàmm gi delloo ko ci ña ko yor mais surtout li ñuy liggéeyee daañ leen ko delloo budget bi du waa Kaolack ñoo koy réglé budget bi du waa Dakar a koy réglé yéen a ko war rek bi ma yoree Dakar dama ni damay delloo xaalis bi waa Dakar ñu ne ma mënoo ko ngeen fàttali ko ma jongenteeg Ablaye Wade ak doomam ak Pape Diop yàlla may ñu ndam ci ñaari at la ñu delloo commune yi xaalis bi gis nga yéen ñii commune bi suñu jëloon 1 milliard jox leen ko dootu leen jooy dispensaire parce que yéen a koy defaral seen bopp dootu leen jooy parce que su ngeen yoree seen budget defal seen bopp waxuma la ñu dénkaane ko keneen de parce que ñu jox ko waa Kaolack du ngeen ci jot ñu jox ko ñeneen du ngeen ci jot réew mi dafa changé nit ñi changé kenn doxatul ku nekk xam nga li nga bëgg donc delloo nit ñi lañu moom ñun loolu moo ñu tax a jóg moo tax ñu ne ñun ak yéen socialiste na ngeen ñu delloo nguur gi ñu liggéeyal Aliou Seynou bi ngeen di wax xale bu baax gis nga kii yar ngeen ko vous pouvez être fier de lui ku xam boppam la ku mënal boppam la ku bëgg boppam la ku am fit ku am fulla ku am fayda macha allah man la na ko la yàlla lafal ca bi ma koy jëkk gis muy cuuci man ni kii fu mu jógee ñu wax ma ko mais li nga xam ne moom la ñu gëm ci moom mooy fit gi ak fulla gi ma di leen bëral une seule chose lu ñu am dana am parce que kenn boolewu ko moom moo bokk kenn boolewu ko moom moo bokkal boppam te ñii xam nañu ñun ak ñoom ñu bokk socialiste ñun ku ñaq jëriñu ku liggéey jëriñu suñu yàlla joxee nguur gi Aliou Seynou dootul leen wuti ku leen fajal seeni soxla moom mi moo koy faj
parce que ñun loolu ñu gëm. gis nga Aliou Seynou xam na ni moromam yëpp ñoo fi nekk député ak maire xam nga kii lu tuuti la ak ay jigéen ñu ñëwul gis nga ren moromu Aliou Seynou rek lañ def maire lañ def député lañ def adjoint parce que loolu la ñu gëm ñun bi ñuy doon député ñu tuuti nañu te li ñu gëm mooy ku iñaane sa ndono sa deyin ñaaw te kenn dootul xale nag Aliou Seynou mii ku ko fi def maire wala député wala adjoint maire wala ministre mani dina xam li muy def ñun loolu la ñu gëm en tout cas xam ne ni seen doom ji vous pouvez être fier de lui ku baax la ku jub la ku wóor la ku am fulla la lafal cat en tout cas ñun wóolu nañ ko ñun doyloo nañ ko te won nañu ni ci yéen ñi ngeen jóge yar ngeen ko yedd ngeen ko jubal ngeen ko xam na boppam yàlla na ko yàlla eggale en tout cas ñoo ngi gërëm ñëpp ñoo ngi sant ñëpp lii dox mbokk la tudd dañu ñëwoon pour root si ci yéen du meeting bëgguñu daje imam bi su ma ko joxoon tey dal ma ci daara yi man doomu daara laa gis nga li ma gëm mooy yéen ñii ku leen dooleel réew mi daara ji bunt la pour jàngal delloo nit ñi ci yàlla mais surtout jàngal leen métier doole leen ku leen dooleel réew mi ku dooleel délégué ak chef de village dooleel askan wi nañu jox nit ñi li ñu moom suñu joxee ku nekk li nga moom jàngal ko mi dem na mooy xamal ko maa ngi leen di gërëm dundal ko mu am conscience ni moom nit la bu nite Xalifa lañu àndal ñun ñi Xalifa lañu àndal ngir mottali yéene Xalifa lañu àndal ñun ñi Xalifa lañu àndal ngir mottali yéene moom lañ bëgg mag ñi moom lañ bëgg ndaw ñi moom lañ bëgg ndax moom réew mi la bëgg ku bëgg Sénégal Xalifa ngay bëgg wuyoo nga sa tuut doy nga kilifa soxlay Sénégal moo la yilifa Xalifa ci xool dara xaju fa non Xalifa ci xool dara fayu ko waaw nangoo liggéey te bu nite jub ak jubal yaa fi woote jàmm yaa fi woote nañu juboo suñu suba dénk na la suñu suba ngir mottali sa yéene pale lañu jubal wuyoo nga sa tuut doy nga kilifa soxlay Sénégal moo la yilifa